bismillah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay yi tey nag la mardi 12 septembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di yoon wi nga xam ne daal daana am ci at yi nga xam ne moom lañ génn yëpp muy yoonu Toulouse muy diggante bu rattax mooy Toulouse Sénégal ñoom diggante boobee nekk na diggante boo xam ne diggante bu mucc ayib la ba tax at mu jot waa Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk course yi di jóge fii di jëggaane di dem ci bitim réew di dem ci dëkk boobu ñuy wax Toulouse en tout cas li wér te wóor moom dem boobu léegi mu ñëwaat xaw tuut kon ñu àgg cee ndax ñaari weer képp moom moo ci des li wér te wóor moom dem boobu buñ ci àggatee njax ñu daan dem ñoo ji dem wala déet en tout cas li wér te wóor moom CNG bu Sénégal bu course hippique moom ña fi nekkoon daan yóbboo ca jamono booba ñoom ba tey ñoom ñoo fi nekkat dara changé wu ci ndax ren jii ñu dëg ma laat ci 2024 bi ndax ñoom ñooy defaat loolu di yóbbuwaat ñi nga xam ne ñoom ñoo ci daan dem en tout cas li wér te wóor moom dara changé gul bu fekkante ni nii mu demee noonu ñoom ñooy amalaat yoon woowu nga xam ne ñoom ñoo ko daan amal CNG bu course hippique bu Sénégal en tout cas li wér te wóor moom LONASE moom def na ay jéego yu am solo ndax ñaari weer yi nga xam ne amee lu nañ leen ko di ay arrière ñaari weer yooyee moom jox nañ leen ko ba ñoom am na yoo xam ne danañ ko ci mën a fatt muy ay buntu yoo xam ne di grand prix chef de l'État bi di naaru góor yi nga xam ne ñoom ñoo ko dawoon fayaguñ leen yaakaar nañ ne danañ leen mën a fay ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk fii lañu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar